war a liggéey buñ demee waxtaan ba juboo dinaa la woo feeg suba nga xëy si dootoo déggaat dara foo demandé doo ci mas a jot léegi ñooñu ñu am na ci ñu bari ñoo xam ne raba leen tee ak cat léegi nag ñaar yooyu léeg-léeg nag rab dana la jàpp di la yàqal. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm wasalaam. képp koo xam ne dafa bëgg rab du ko mën a yàqal dara xam nga am na ñoo xam ne rab du leen tee am doom waaye mbir mu ñu dugg mu yàqu lu leen waay dig du ko def luñ yaakaar mu tas ku leen jox rendez-vous foofu ko fuñ war a liggéey buñ demee waxtaan ba juboo dinaa la woo feeg suba nga xëy si dootoo déggaat dara foo demandé doo ci mas a jot léegi ñooñu ñu am na ci ñu bari ñoo xam ne raba leen tee ak cat léegi nag ñaar yooyu léeg-léeg nag rab dana la jàpp di la yàqal nga dem ci sëriñ mu ñaanal la jox la saafara su baax nga sangoo ko waaye doo gis dara fekk sa rab bu bon bii nga àndal boo demee bay sangoo saafara su baax dafa lay solal mbubbum tuwaal maanaam mbubb boo xam ne plastique lay doon bu ko defee boo sangoo sa yaram ba jàppale sa yaram tooy na ndekete la nga doon sangoo ci sa kaw plastique bi la yem waaye àggul ci sa yaram yow nag la ngay gis mooy sa yaram tooy na bu ko defee mën ngaa sangu fii ba àddina tukki te doo gis dara nga ne sëriñ bi xamul dara fekk xam na dara rab bii di la yàqal mooy fexe ba booy sangoo lu baax mu fexe ba du yegg ci sa yaram léegi nag kon boo bëggee lu mel noonu da ngay bind lii may bëgg a wax lu gàtt la nga bind sa tur ca biir ak sa turu ndey sa turu yaay boo noppee nga naan ci sangu ci ñetti fan li ngay bind mooy wallaahu yaxsimuka minan naasi wallaahu yaxsimuka minan naasi yaxsimuka gi saat gi ngay rëyal foofa ngay bind sa tur ak sa turu ndey nga bind ko juróom-ñaari yoon di 7 wala fukki yoon ak ñetti di 13 ñaari lim yi boo ci jël baax na boo noppee nga jàmb ko naan ci sangu ci ñetti fan insha allahu taala rab dana la génn ba jeex tàkk